bon patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di wax Antoine ñàkk jom cuuju Fuuta dan la censé ministère yóbbu la ministre bi yor wàllum pétrole fa nga war a tàkki jépp ba lakk ba xam dañ la fa dugal biñ la fa dugalee léegi yaa ngi ne nem sénégalais yi ñu ngi lay bëgg a fàtte ñun nag dañuy taxaw fàttali sénégalais yi ne Antoine nekkul nit koo xamante si nii da ngeen koo war a fàtte te li tax ñu yóbbu ko fee ci li des ci nguur gi mooy ñu fàtte ko ba kenn dootu ko tudd ci tooxi doona yi nga xam ne defoon na ko bokk na ci bi ci gën a metti bi ci gën a metti sax nag metti ma teg ci mooy Abdou Silla di ndaw lu dëkk Touba di jàngkatu alquran di jàngkatu xasida moo ko jàppalu ñu bàyyi ko mu bëgg mu ñëw ci moom Abdou Silla ànd ak ngoram bañ ne ko sab xaalis soxlawuma ko ànduma ak yow président Ousmane Sonko laa àndal ñu baab Abdou Silla ne ko kay jël ci say bagaas parce que bàyyi woon nañ mu jël ci bagaasam ñu kiit nappe ko boobu ba léegi dugal ci kaso bi bu fekkente ne dereeti gor mi ngi daw ci yow bu fekkente ne ñàkk jom gi la nit ñi di wax nekkul ci yow tuuti mi ngi ci yow bàyyil Abdou Silla mu dem ñibbi këram yaa ko tëjlu justice jàppul Abdou Silla yow Antoine yaa ko kidnappé te na nga xam ne lépp yow yaay responsable bi fàtte gi nga bëgguñu fàtte la kenn du la ko fàtte dañ lay wane parce que li nga def ci ay tuuxi doona dafa bari biñ la falee fële ba léegi kenn gisu la kenn déggu la yaa ngi bëgg a toog foofu ne nemm nag toog fa loolu mënul nekk ñun ak yow ba yowmal xiyaam